ndeysaan mbokk yi grand combat baa ngi noonu ci digg géew bi Saa Bokkal X9 jegante nañ de Saa Bokkal ñëw na jege ko am lu mu ko wax delluwaat waaye Eumeu Sène a ngi sama ginnaaw toogul taxawul Saa Bokkal X9 Saa Bokkal a ngi noonu di wër géew bi soo gisee si état de forme yi ñoom ñaar liggéey nañ ku ci nekk ànd nga ak say mbokk pare nga Saa Bokkal X9 Saa Bokkal yor na layu ëpp na ko X9 am na lu mu ruuj ci tànk yi lii gopp la wala lan la Saa Bokkal X9 ndeysaan grand combat dëgg la ndeysaan ndeysaan Saa Bokkal pare na de état de forme bu extraordinaire lay indi mi ngi noonu ak coach Djigo mi ngi wax ak moom waaye X9 a ngi ne la ci ginnaaw ànd ak waa Géejawaay ndeysaan attention 10e combat baa ngi noonu Saa Bokkal X9 wure ba dem na kang waxi mag dem dar celli bàkk war na mbaam lu waay doon jaay tey mu lamb lu waay doon jaay tey lay lamb nee naa la tey la le 16 décembre arène nationale Goye Salam Goye Salam production dëgg la diggante X9 Saa Bokkal wallaay ndeysaan loolu mënul ñàkk Saa Bokkal X9 est-ce que xam nga ne journée bi est-ce que xam nga ne journée bi am na journée bu muy wane am na journée bu muy wane muy journée Eumeu Sène Sa Thiès dëgg la waaye at bi sifflé na ndeysaan loolu dëgg la Saa Bokkal moo nu wan ginnaaw X9 lan jàkkaar lool Saa Bokkal X9 Saa Bokkal X9 arbitre àtte na lan moo xew ndeysaan ndeysaan Saa Bokkal X9 ndeysaan Saa Bokkal X9 Saa Bokkal bu doon maa yow da ngay xeex ba noppi door a bëre wax naa ko léegi Saa Bokkal bu xeexee def ay retrait day am avantage ci combat bi Babacar ndeysaan X9 bërekat la ñoom ñaar jegante nañ Saa Bokkal X9 ndeysaan ñi ngi lewatoo Saa moo ngemboo lu ñuul li X9 ngemboo lu weex li ndeysaan Eumeu Sène ngi noonu toogul taxawul ndeysaan mbokk nday kay jur Boy Sey numéro 2 kazalika waaye Mame Balla Guédiawaye tamit noonu mooy indi X9 waa Bokkal yëpp ñëw nañ tey ci arène nationale gis nga Saa Bokkal Saa Bokkal X9 Saa Bokkal X9 Saa Bokkal X9 déplacé wu Saa Bokkal X9 ñu ngi lewatoo Saa door na ko X fayu na X9 daan na ko X9 daan na Saa Bokkal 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 jël bu rëy jël bu rëy na Saa dafa sànni mu jooy la ak moom ndeysaan làmba ngi noonu Eumeu Sène ngi noonu wax ak moom Eumeu Sène ngi noonu wax ak moom ndeysaan ndeysaan oh daan na ko Mame Balla ngi noonu waaye Mame Balla ngi jooy Mame Balla jël si na ko X9 daan na Saa Bokkal
dañoo jàppante rek mu jeex ndeysaan waxoon naa la ko combat bi Saa Bokkal daa war a xeex warul jàppante dafa war a xeex door a bëre X9 champion la na ko làmb bàyyi xel